asalaamaaleykum mbokk yi ñu la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey jii rek di yeggale jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def di ànd ci ak Jotna TV nga xam ne mooy jotaay yu waxtaan la donc bañ ko tàmbaleeg léegi bu ngeen xoolee gis ngeen ne ñu ngi ci ñu ngi xool lépp loo xam ne wala taxawaay yëpp yoo xam ne nit ki buy wax ak i nawleem rek bu ci jaaree amaan na mbir mi dina sotti bu ci kàttanu yàlla donc waxoon nañ ne. wax am na donc nga wax nit ñi ñu xam li ngay wax waaye tam nga wax nit ñi ñu yëg li ngay wax wala nga wax nit ñi ñu bàyyi la xel donc lu am solo donc jotoon nañoo njëkk a ñëw wax ci ne booy wax yow da nga am solo sa taxawaay ni la nit ñi foogee wala fi ñu la yaakaaree dafa am solo li ngay wax tam nga leeral ko dafa am solo waxoon tam nañu ne ñi ngay waxal bu fekkente ne boo leen sóoraalee boo xamee ñi ngay waxal ñan la si la sa wax di gën a mën a yemb waaye itam waxoon nañ tam ne am na solo lewatal kàddu yooyu yëpp waxoon nañ ko loolu mu nekkoon ponk bu njëkk bi ponk bu ci topp bañ ñëwee dañu doon wax ci ndëgër laay yi maanaam li ñuy wax mooy nit ki sooy wax ay mbir nit ñi bon mën nañoo xam ni ngay wax waaye pour ñu bàyyi ko xel wala pour yow ñu bàyyi la xel ngir mën a tax ñu gën la mën a gëm faaw nga am benn taxawaay boo xam ne danga ko war a am waxoon nañ ci ne ndëgër laayu donc kilifteef moo njëkki donc li ngay wax lan moo la booleeg moom ndax danga ko jàng wala ndax danga ko dund wala ndax danga ko fekke ñaareel ba ñu waxoon ci ndëgër laayu mbooloo mooy ñi ngay waxal lan nga bokk ak ñoom bu ñu koy waxee mooy est-ce que da ngeen a bokk diine donc ci ndëgër laayu mbooloo moom diine lañ njëkk a wax donc nan ngay taxawle nan ngay wone sa bopp ci fàllum diine ñu fa jógee ñëwoon nañ ci mbirum aada newoon nañ mooy nit ñi ci seen maanaam ci seen démb wala ci ni ñu mës a nekkee naka nga def ak loolu maanaam waxoon na jëloon nañ ci ni waxi Wolof Njaay nga xam ne ci penc mi la nekk naka ngay def ak moom donc nit ki doo ñëw ne ko dama gëm sama aada déedéet loolu kenn ko wax da ngay ñëw rek ci say wax nga am ay noo waxee ba ñu gis ci loolu tey jii dañoo bëgg a ñëw ci li ñuy woowee ndëgërlaayu kàll ci ndëgërlaayu aada la bokk waaye ci ponk bu ñuy woowee kàll boo déggee baat bi rek mooy dafa mel ni làkk lañ jël ñu wëlbati ko def ko kàll loolu niru man ci kàllaam rek ci kàllaam laay saytu maanaam démbi réew mi ak yeneen yi nga xam ne mën na làqatu ci baat boobu xam naa rek damay bàyyi sama naataango yi nga xam ne ñoom ci loolu la ñuy gëstu ñu mën ñu cee gindi mais man li ma bëgg wax rek mooy dafa xaw a niroo te boo ko xool war nañ ko mën a layal ndax dafay mel ni rek ci wax diggante ñaari nit kàll bi nga xam ne moo xew ci ay kàddu wala ci ay baat lañ ko mën a dugalee ba ràbbale ba rafetal waxtaan wi rafetal diggante bi te ki la gën a mën a làkk wolof rek wala ki la gën a miin làkk bi rek moo la gën a mën kàll ndaxte kàll am na tam nuñ koy defee boo xam ne boo ko defee mu mucc ayib am na tam nenn loo xam ne boo ko defee rek mën na jur loo xam ne nekkul woon li ñu bëgg léegi boo ko defee li ñu bëgg a wax bu njëkk mooy kàll moom boo xoolee dafay mel ni rek su ma ko bëggee misaal dama naan suñu mag ñi newoon ci réew mi suñu mag ñi fi newoon dañoo jël ngir jàmm mën a am ci diggante xeet yi dañ leen a seexal laa mën a wax maanaam day mel ni rek ñaar ñuy seexal dafa am kenn ku ci nekk am ay loo xam ne daf la war wala loo xam ne danga ko waru ci sa morom boo jëlee misaal ñoo xam ne ñaari seex lañu ñoo xam ne ñoo bokk juddu ñoo juddoondoo ñaari seex boo leen xoolee bu ñu jàppante wala bu ñuy xuloo wala yooyu li kenn ki sañ a yëkkati teg ko ci deru morom mi wala li kenn sañ a yëkkati wax ko morom mi moom rek moom moo ko sañ mooy benn bi ñaareel bi bu dañ ci pare après mel nañu meloon kon loolu mën naa ne misaal bu gën a leer bu jege la kon mel ni ay seex mel ni ñu naan tukulóor yeeg séeréer yi dañ leen a seexale ba kenn ku ci nekk war nga mën a gindi sa morom boo ko gisee muy def naka su dul noonu nga mën ko gindi te moom mu nangu ko moom itam bu amee loo xam ne def na ko loo xam ne du yoon yoo tam ñu may la nga mën ko gindi dañ naan ci Afrique dañ naan ñëpp rek ci askan wi ñëpp ci makkaan bi rek war nañoo mën a yar xale képp koo xam ne gis nga benn xale muy def loo xam ne nag sul noonu war nga ko mën a gindi waaw mais léegi boo xoolee xam naa loolu ba àddinay baax la mais léegi xaw na jafe tuuti
waaye buñ demee nag ba nit ki nekk mag bu nit ki nekkee mag day dina xam naa dina doy waar bu fekkente ne ku nekk mën na koo jubanti. moo tax kon mag ñi ràbb ne kii xeet wii buñ defee nii wala buñ menee nii xeet wii lañ may ñu mën leen a jubbanti te dara du ci dara du leen ci fekk. kon loolu mën nañ ko waxee foofu. waaye li ñu balaa ñoo sori ñu ne kàll nekkul rek loo xam dañ koy ñëw pour di jubbanti loolu moo ko tax a jóg. waaye kàll tam nekk na loo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ci jamono joo xam ne mën naa ne dara xewul. kon kàll dañ koy jël ngir rek lewatal diggante lewatal waxtaan boo ñëwee di wax ak kenn nga am nu ngeen feeñoo nu ngeen waxante ba dënn yi ubbeeku xam nga ba nga xam ne waxtaan bi dina gën a yomb. kàll loolu moo ko tax a jóg. bu ko defee li nga xam ne waruñu ko def mooy nit jóg lu mel ni politicien wala lu mel ni wala ku mel ni nga am loo bëgg ci ay nit ñëw ba ko jaarale ci kàll ngir ba ko am. maanaam ñëw naan waaw yéen sama jaam yi watal leen ma dégg loolu kenn du ko wax. kàll loolu taxu koo jóg comme ni mu ko waxee woon kàll loo xam ne rek dafay firi kanam yi ba nit ñi mën a déggante. donc loolu moo tax a jóg donc benn boobu mooy li nga xam ne dañ ko war a njëkk a moytu ci kàll. ñaareel bi nga xam ne ci kàll war nañ ci bàyyi xel mooy booy jëfandikoo lu demee ni kàll da nga ko war a laytaaye. donc da nga ci war a def benn laytaay bi mooy lan da ngay feeñu ki ngay waxal nga fexe ba moom mu xam ne yow kàllam nga mu xam ne yow da nga koy kàllantu boo ko laytaayee ba pare nag ba mu xam ne ci ban fànn ngeen di waxee bu ko defee nag nga soog a andi li ngay wax. loolu bu ma ci bëggee joxe benn misaal rek dafa amoon bu xawoon a yàgg war na mot fukki at ci gannaaw dama demoon Burkina donc demoon Ouaga xaw ma defoon fa quelques semaines yooyu defoon fa ay bés yooyu. après ma pare waroon ñibbisi waaye di ma jëloon avion bi ma jëloon dafa guddi woon donc guddi la woon je pense que su ma juumul ay 3 heures du matin en tout cas ci guddi gi la woon. ma gis benn chauffeur taxi ñu waxtaan ma ne ko nag dama war a dem aéroport waxtu wi mu ne ma amul benn problème dina ñëw et tout ça ñu waxtaan waxaale li ñu ko war a fay yëpp. léegi après ma toog di xaar donc bés ba ci guddi gi ma toog xaar ba heure bi gisuma ko. donc yàlla def na ma mujj yegg si aéroport bi waaye dama xawoon naa tardé sama vol parce que dama ñëwoon fekk ne daanaka man rek maa desoon. kon léegi ma ñëw daje ak benn dame bu nekkoon ci aéroport bi ma ñëw ne ko waaw man la kii dama war a jël sama vol yooyu. dame bi nag ñëw sëppuma da nga xam nga Afrique rek ni ñuy def Afrique moom dañuy jàpp ne ñaare ki nga xam ne dafa am liggéey mooy njaati ke nit ki ñëw alors que loolu warul woon demee noonu. ki nga xam ne dafa am liggéey da nga waroon jàpp ne yow yaay surga client bi ndaxte client bi fu nekkul woon sa liggéey boobu doo ko am. kon loolu soxna soosu ñëw sëpp ma daan ma waaye yéen lan moo tax bu ngeen amee voyage yooyu ñu war a ñëw waxtu ngeen ñëw heure bii kërti wax jëm kaw jëm suuf. man comme fi mu ne ni talumoon ay waxtaal kii ma ñëw rek xaw ko wax ne ko man jëloon naa lépp lu ma war a def waaye ki ma ne woon dina ñëw jël si moo ñëwul. léegi boobu après mu ne waaw jox ma sa passeport ma jox sama passeport mu jël passeport bi xool ko ne ma en plus les Fofana c'est des voleurs maanaam ne ma Fofana yi sax ay sàcc lañ. man wax ji daf ma jëli kaw parce que xaw ma kii li muy wax fan la jëlee wax ji fan la jóge. donc bu ma ko bëggoon a tontu sax du ma xam ne ma koy tontu parce que daf ma jëli kaw. léegi ma kii donc ba noppi rek xam nga noppi bàyyi noonu mu enregistré samay bagages et tout ma dugg ci avion bi. waaye li ma ne ci avion bi yëpp ak li nga xam ne nelaw mu guddi gi yëpp mënu moon nelaw ndaxte dama doon xalaat ci li mu wax nii fan la jógee fan la ko jëlee donc mënu moon xam daal. ma dem ba ci biir ci sama xel na yar ci ne daf ma doon kàllantu. kon xam nga Afrique moom dafa donc kàll du Sénégal kese Afrique la. li ñu ci mën a jàngat mooy ñaari mbir. benn bi nit ki soxna soosu da ko waroon laytaay ba ma xam ne man kàllam la comme xaw ma loolu donc loolu duñu mën a déggoo. ñaareel bi ñun Sénégal boo xoolee suñu kàll ay saagante wala xaxar bokku ci.
am na yenn dëkk yoo xam ne kàll mën na dem ba nit di saaga morom bi. ñun suñu yàlla def na am na yenn worma yoo xam ne suñu kàll yeggul foofu bu ñuy kàllante dañuy kàllante ci kii koo xam ne dafa mën a par exemple dafa bëgg a lekk wala koo xam ne dafa je sais pas nanguwul liggéey wala genre yooyu ñun loolu la ñuy kàllantu. waaye kàll yoo xam ne saaga la moom nekku ci. kon ñaari mbir yooyu moo taxoon ba affaire bi daal demewul noonu daal ba ñàkk déggoo am. kon bu nga xool kàll moom donc lu am solo la. donc buñ koy def ci kàllaama lay wékku, ndaxte wolof ci boppam ci aada la bokk. wolof ci aada la bokk, mën wolof ci aada la bokk. donc kàll bi moo tam boo koy jëfandikoo nga jëfandikoo ci li nga xam ne moo ko tax a jóg, bañ ko jëfandikoo ci leneen. ñetteel ba tam nga laytaaye ko ba nit yi boo koy kàllantu wala boo koy kàlloo mu xam ne ci fànn boobu nga koy yëkkati. waaw kon loolu moo nekkoon li nga xam ne tey bëggoon nañ ko yëkkati, bëggoon nañ fi wax di ñaan yàlla ñu dégg nga mu jëriñu ñun ñëpp. donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen dig daje rek beneen yoon incha allah. asalaamaaleykum.